برأني الباقي من الأمراض وكب من أنكر باعتراضي له شكوري على حياتي. ñoo ngi lay ñaan nga abonné lu jiitu ngay seetaan vidéo ñoo ngi lay ñaan nga abonné lu jiitu ngay seetaan. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi seetaan ngeen ànd ak ñun ci filmu jaar-jaaru Serigne Touba Xaadim Rasul. waaye maam Serigne Touba nag ginnaaw bi nga xamee ne leeral nañ aw askanam maanaam fi mu bokk ak ni mu gane àdduna ba ni mu màggee ak ni ko xam-xam ñoree woon ak téere yi nga xam ne jot na koo taalif. kon tey danañu leeral xel mu rëy mu sell te yaatu bi ko sunu borom tabaaraka wa taala defaloon moom maam Serigne Touba mu nekkoon ku rëyoon xel te yaatu te sell lool xel mu rafet te sell la ko sunu borom tabaaraka wa taala defaloon. loolu nag moo tax jamono bi muy nekk ci daaray way juróom boobu di Mamour Anta Sali te jamono jooju daaray way juróom boobu di Mamour Anta Sali bokkoon nag ci jàngukaay yi gën a mag ci réew mi maanaam moo nekkoon daara ji gënoon a mag ci réew mi nekk jàngukaay bi gën a rëy fu ne nit dafa jógee di ñëw di sàkku li nga xam ne mooy xam-xam fu ne nit ñi di walwalee di ñëw ci daaray Mamour Anta Sali ngir sàkku xam-xam. waaye Serigne Touba nag ni mu xëree woon ci xam-xam amu ci woon morom daf cee xëroon lool xër gi mu ci xëroon musoon naa wax Serigne Bassirou Mbacké ne ko man de jamono bi may nekk sama daaray waajur di jàng xam-xam damaa xëroon ci xam-xam lool ba kenn jëmmuta dëndaleeg man ci xam-xam ba nit ñi sax xam nañ ni amuma ci sago kenn daal lañ gisoon koo xam ne tolloo woon na ak man ci xër ci xam-xam ñu koy wax Balla Maam Touré bokkoon ci waa labbe yi waaye kooku nag li ma ko rawee mooy dama koo gën a sàmmonte te xam-xam leeru yàlla la goo xam ne dafay ànd ak sàmmonte ba tax na man dama ko gënoon a sàmmonte ak li nga xam ne mooy ndigalu suñu borom yi ba tax na moom daf ma doon roy ci loolu waaye moom rek laa gisoon ku tolloo woon ak man ci bëgg xam-xam mu mel ni xam-xam yitteeloon na ko lool ba loolu taxoon na ña fa nekkoon ñëpp naw ko. maam Serigne Touba nag ku amoon xekma la maanaam ku xarañoon la ci nu mu daan doxee xel mu sell mi ko sunu borom defaroon taxoon na daawul créer dara daawul sos dara ci mbirum yàlla lu nekk rek fa mu dëkk fa la koy teg dara daawul rëy ci kanamam waaye dara daawul tuuti ci kanamam ci lu baax lépp rek loo xam ne gis na ne lii mooy àqam loolu la koy jox du toxal dara doxee dara ci ñàkk maandu lépp ci maandu te la koy teg ak ci yem fa mu war a yem du ëppal ci wax du ëppal ci jëf lu nekk rek fa mu ko war a yemale fa la koy yemale naka jekk nag noonu la daan doxee bi mu nekkee ndaw ba ni mu nekkee mag ak coppee ko amul cug dundam ni xale yi meloon nga xam ne xale soo ko gisee ni ko suñu borom bindee muy bind bu set nga xam ne xale su xuloo ak moroomu xaleem léegi ñaari minute nga gis leen ñu àndaat ndax fàtte nañ li passé li ci kanam lañ dëgmal jikko boobu moo nekkoon ci moom maanaam daawul jàppal nit dara lépp loo xam ne nit def na ko rek ci lu ñaaw daf koy fàtte waaye di xool li nga xam ne moom la war a jëflanteek moom ca kanam ci lu rafet ba tax na jikko yi mu yoroon yéemoon na waajuram lool waaye yéemoon na ñoom jamonanteel ñëpp ci daara yi ba taxoon na itam ñëpp di sàkkoo ñëw ci moom di sàkku xam-xam jamono bi nga xamee ni moom dafa boole jàng ak jàngale. moom nag ku mënoon a fàttaliku la daawul fàtte dara yii saa daan na toog di nettali loo xam ne bi muy am yàggoon na lool ba ñëpp fàtte woon nañ ko wala ñi ko ci fàttaliku ñu néew lañ waaye su koy nettali daf koy wax comme na mu amee woon du ca bàyyi dara xel mi nekk xel moo xam ne xel mu yéeme la suy nettali dara loo xam ne mat na fukki at ci ginnaaw daf koy nettali comme si tey la xew moom daawul fàtte dara xel mi ko yàlla defoon xel mu yéeme la woon naka noonu la meloon ca xam-xam bépp téere bu mu jàng dana koy jàng ba mokkal ko su ca jógee xam-xam bi day des ci boppam du ko fàtte benn yoon. ay jamono daan na wax sëñ Bassirou Mbacké ne ko day dafa am téere bu ma doon yër doon ko xool waaye bi ma koy xool téere bi ma ko jàng léegi ay at la ci ginnaaw waaye bi ma koy xool defe ne fàtte naa ko waaye gis naa ne na ma ko jàng mokkalee woon dara soppeeku wut ci maanaam bi ma koy téel sama bopp di tari gis naa ne na ma ko mokkale woon dara soppeeku wut ci te jamono bi muy wax loolu fekkoon na boobu mu ngi ci digg ndënd yi àdduna bi yëpp wuy si ko mbooloo mu takk di jógee fu nekk di ñëw ci moom jamono boobu la doon wax loolu nga xam ne xel mi ko yàlla defoon xel mu sell la woon xel mu ñaw la woon daawul fàtte dara moom Serigne Touba Xaadim Rasul. ku bañoon jaww la ak li nga xam ne mooy rambaaj maanaam jaww ak rambaaj daf ko bañoon lool ba tax na nit ñëpp xamoon ko ci moom ba tax na ñu daan maytu di waxtaan ak moom di tudd nit ci kanamam di wax loo xam ne su fa nekkoon duñ ko wax ci kanamam ñëpp xamoon nañ ci moom loolu bi mu nekkee ndaw ba ni mu nekkee mag daf ko bañoon ba bañ ko bañoon néewoon na ci histoire nga dégg ko bañee woon noonu ba tax na sax tudd nit fu mu nekkul ba ca daganoon moom daf koo araamal ci jëmmam maanaam bu fekkente ne dangaa bëgg a xam ci nit dara benn ngay liggéey ak moom moo xam ab société la nga bëgg koo laaj ci moom dara ngir mu laabire la ca
laabire ga nga koy laabire ne ko borom société bi kat ku naqari deret la wala kat moom dafa gaaw a dàqe wala nangam loolu charia may na ko waaye moom Sëriñ Tuubaa sax daf ko bañoon kuy tudd nit ci kanamam di wax ci moom lu jaaduwul bañ gi mu ko bañoon taxoon na amu ci woon morom ba tax na nit ñëpp moytu ko ci mbir moomu ba ku bëgg a jubóog moom doo nangoo toog ak moom di waxtaan ba tudd nit ci kanamam di wax loo xam ne lu koy ayibal la. Sëriñ Bassirou Mbacké wax na ne Sëriñ Tuubaa ku bari woon lu muy wax ñaari hadiis yi dafa bari woon lu mu koy wax lool mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne ku gëm yàlla gëm bis penc na ngay wax lu baax tey noppi. beneen hadiis bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne jullit li mën a musalee moromu jullitam moo ngi ci làmmiñam ak loxoom. ñaari hadiis yooyu ku bari woon lu mu koy wax la moom Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul ay taalibeem ak ñi nga xam ne ñooy ay collègue am ci jamonoom maanaam ñi daan bokk ak moom di jàng taxoon na itam ñëpp di ko roy ci loolu kenn du nangoo toog ci jotaayam ba tudd fa nit wax ci moom loo xam ne lu ayib la. waaye nag ku tabe woon la maam Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul dafa tabe woon lool ba tax na dara rëyul woon ci kanamam ci lim daan joxe bu daan joxe daf daan joxe ak xol bu rëy ba tax na musul nangu ñi nga xam ne ñoom la bokkal daara ñu tumuranke ci dara lépp lu mu gis nit ñàkk ko tam yor ko daf ko koy jox li ñuy wax ifaar mooy yëkkati loo xam ne danga koo soxla lool nga joxe ko te yàlla tax daf ko daan def maanaam lépp lu mu daan joxe rek dafa nekk mu nekk loo xam ne lu mu soxla la. xol bi réyoon lool ci tabe néew na ci histoire nga dégg ko tabe comme ni Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul tabe woon loolu ci waajuram bi nga xam ne mooy Maam Mor Anta Sali tabe gu rëy ba tax na métier boppam mi nga xam ne moom la yoroon daan ci tedd mënoon ci am alalam mënoon ci am teraangam daf ko yëkkati jox ko waajuram muy jàngale bi mu daan jàngale bu noppi jox ko waajuram toog ci ronam lépp loo xam ne daraja la ak wërsëg la ci wërsëgu àdduna yi bu ñëwee da koy dellowaat waajuram nekk ci ronam di ko jàngale di ko jàngaleel te soxlawul dërëm ci moom noonu mu tabee woon nag tabe gi rëy loolu taxoon na waajuram itam am ci moom cofeel loolu waaye am ci moom ñeewanta bëggul a tàqale ko moom benn yoon jikko yu rafet yooyu mu amoon ak nangu gi mu nangoo woon joxe ak tabe gi mu tawee woon dafa nekkoon loo xam ne lu tumuranke woon la ci jamonoom moom rek booy xool ci daara ji moo ca meloon noonu loolu nag nekkoon luy yéeme lool. moo tax Sëriñ Bassirou Mbacké daan na wax lu bari naan Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul daan na leen wax ne lépp lu waaye di joxe ngir yàlla te yàlla tax foo gestu gis ko la ko nangoo jox ngir yàlla te yàlla tax waaye nag lépp loo xam ne nanguwoo koo joxe ngir yàlla te yàlla tax boo doon wër àdduna ba àdduna jeex doo gis ku la ko nangoo jox ngir yàlla te yàlla tax loolu nag taxoon na Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul nangoo woon joxe lool ba tax na lépp lu mu amoon ci jamonoom bi muy nekk ndaw daan na ko jox waajuram waaye itam daan ko jox ay rakkam ak ñi nga xam ne ñoom la nekkaloon ci daara ji ba tax na soxlawul woon dara ba taxoon ñëpp amoon cofeel ci moom ndax jikko bi mu làmboo woon dafa jafe woon ci jamonoom waaye bi mu gënee nekk mag mel ni jikko ji mu yoroon dafa gën a yokku gën a baax gën a cadd waaye dara wàññeeku ci jëf yu rëy yooyu mu daan jëf nag ak itam nangoo joxe googu mu nangoo woon a joxe ba dara rëyut ci kanamam lépp rek lu ñëw mu joxe ko te yàlla rek tax lu mu rëy lu alal ji takku daf koy joxe te yàlla tax bu koy joxe ànd ceeg mbégte ak kontaante xol bu sedd ba yow mi mu koy jox sax danga koy sawar a jël da ngay am contentement ci boo koy jël ndax yéene gum la ko yéene loolu taxoon boroom xam-xam yi wusool yi di wax naan ajazaaw min jinsil amal maanaam ku nekk rek qualité bi nga liggéeyee moom la yàlla suñu borom di fay looloo tax moom Sëriñ Tuubaa yàlla fayee ko mbooloo moo xam ne lépp lu ñu am lu baax lu rafet yéene nañ ko te buñ koy àndi di ko jox dañ ci ànd ak mbégte ak yéene kon yàlla na nga liggéeyee rek noonu la lay fayee. moo tax Sëriñ Bay Jaxate di ko tagg naan ko yii gaaye ngi futti ku dal yii gaaye ngi di la bindal yii gaaye ngi joxe alal gaay yi di jàng téere bi ku nekk ngi di def lu ne ngir yaa ko tax di def lu ne ndax yow dangaa defal lu ne yoneen ba ak sa sang bi waaye nag maam Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul noonu la sàmm wante woon digganteem ak boromam waaye noonu la sàmmonte woon ak digganteem ak jaami yàlla yi ba tax na daawul nangu benn àq di jógee ci moom di dem ci morom mu mbindeefam waaye daawul nangu benn bakkaar du jógee ci moom di jëm ci boromam ku sàmm wante woon la sàmm wante gi mu sàmm wante ak boromam taxoon na wax nañ ne jamono bi muy sanc daara boppam dafa nekk di yor ay taalibe boppam bu waxtu julli musaana jot ñi nga xam ne ay gan lañ ci daara ji te xamuñu programme bi ñoom ñoo daan liggéey di bàyyi julli gi waaye bu ñu jullee ba sëlmal sëñ bi day laaj ana ñi nga xam ne ñoo julliwul bu ñu leen wooyee ba ñu ñëw mu laaj leen lu leen teree julli ñu ne ko dañ doon sàkket
mu laaj li ñu doon sàkket bi ñu tàmbalee julli ba kabar diggante boobu ba bi ñuy sëlmal li nga xam ne sàkket nañ ko fi yëpp dañ koy firiwaat ñi nga xam ne dañ doon liggéey li nga xam ne jot nañ ko liggéey yëpp dañ koy tojaat yàq ko ñu liggéeyaat ko mu tàmbaliwaat en zéro ndax bëggul lépp lu nit di def mu koy def ci ginnaaw bu ko boromam joxee ndigal muy faat waxtu sunu borom te defe naa ne julli gi mu julli ci géej gi rek doy na ci misaal. waaye tamit ku sàmmwante woon la digganteem ak doomu aadama yi ba tax na bëggul woon a lor kenn bëggul woon a yoral kenn àq waaye tamit bëggul woon loraange di jógee ci moom di dem ci benn doomu aadama. nettali nañ ne benn bis benn jàmbur mosoon naa daw dugg ci biir daaram ji jamono boobu sëñ baa ngi ber daaray boppam yor ay dongay boppam jaam boobu nekk na ay fan ci biir daara ji bi ko boromam di wër ba agsi ci daara ji bi ko sëñ bi déggee dafa génn laajte ne ndax jaamu diw dafa nekk ci biir daara ji jëwriñ dafa nekkoon ne ko waaw mu ne andil leen ko ngeen xayma li fi liggéey diir bu mu fi nekk ñaata la ngeen xayma ni mu toll ngeen fay ko ki nga xam ne mooy sangam bi te lu mel nii bu leen ko nangooti di ko boole ci liggéey bi nga xam ne ku sàmm wante woon la ak boromam waaye ku sàmm wante woon la ak digganteem ak doomu aadama yi. ci jamono yooyu sëriñ bi dafa sóobu woon loolu yoonu tasawufu maanaam dafa jàngoon lu bëree bëri ci téere tasawufu yi mokkal ko ba noppi sóobu li nga xam ne mooy yoonu tasawufu ànd ci ak yéene ju rëy ndax lépp loo xam ne wàccuwaay bu màgg bu suñu borom yeeyoo mu jox ko waaye nag jamono yooyu ñaari mbir ñoo ko doon xëccoo mbir bu njëkk bi mooy faw rek mu topp li nga xam ne mooy waajuram te yoonu tasawufu àndul ak loolu ndax yoonu tasawufu da ngay wéetal yàlla suñu borom jox ko wàccuwaayam ba mat sëkk dara du des di wét di tudd yàlla di màggal yàlla di sellal soog dund sellal gu yéeme waaye nag jamono yooyu fekkoon na daara waajuram nekkoon daara bi gën a rëy ci réew mi buur yeeg borom xam-xam yëpp wuti si waajuram ndax jamono boobu waajuram Maam Mor Anta Sali dafa tumuranke woon ci ay moromam maanaam amuloon morom ci wàllu xam-xam ba tax na buur yëpp daw ñëw ci moom ba tax na mënu woon a boole jàngale bi ak yor daara ji ak di recevoir gan yi ba tax na lu ëppoon ci njàng mi sëriñ bi la ko joxoon waaye tamit sëñ bi la daan jox lettre yi ñu ko daan bind sëñ bi di ko firil lu bëri ci cër boo xam ne waroon na koo def sëñ bi la ko jox sëñ bi di ko defal ndax moo ci gënoon a yey te it moo ci gënoon a sell ci def gi mu koy def ba tax na moo nekkoon loxo ndeyjooru waajuram Maam Mor Anta Sali nag loolu taxoon na bëggul woon taqale ko sëñ bi benn yoon te sëñ bi tamit am na yéene soobu li nga xam ne mooy yoru tasawufu ndax bëgg-bëggam la ak namm gu mu namm wéetal suñu borom ci xel mu sell bi ko yàlla defal waaye nag sëñ bi def li nga xam ne mooy li ko suñu borom sant mooy dafa jël sariya bi bàyyi aqiqa bi sariya bi nag mooy mu topp waajuram ndax loolu la ko yàlla suñu borom digal yoonu aqiqa bi nag mu bàyyi ba nga xam ne suñu borom génnee na ko ci situation boobu mën caa delluwaat nga xam ne taawam yëpp daf ko jox suñu borom tabaraka wa taala loolu nag bi ko sëñ bi di def di topp waajuram bàyyi li nga xam ne mooy yoonu tasawuf bi mu amoon yéene ngéeju ci da koo def ak yéene bu rafet ndax bu doon keneen mënoon naa am yéene ne sama waajur de mënu ma ko ñàkk topp kon faaw rek ma topp ko nga xam ne amaana day nekk loo xam ne gënalu ko waaye sëñ bi da koo def ak yéene ju rafet nag mu nekk loo xam ne fierté la ci moom ndax da ciy séentu fay suñu borom te lépp loo xam ne mën na caa am gërëmul yàlla rek daf ko koy jaral loolu melokaan boobu sëñ bi meloon nag ak jikko yu rafet jooju mu meloon taxoon na nag nit ñëpp di daw di wut si ci moom buur yi nag nga xam ne dañ daan ñëw di soxla waajuram dañoo mujj ñoom ñëpp nag di daw di ñëw ci sëñ bi ndax gis gu mu gis melokaanam ak tumuranke gi mu tumuranke ci jamonoom moom ku mel ni moom dafa jafe woon ci jamonoom te ndaw la waaye turam commencé naa siiw ñëpp di ko waxtaanee cër bi waajuram amoon mel ni yëpp dafa ñëwaat dal ci kawam waajuram a ngi dund waaye nit ñëpp dañ koo mujj bàyyi di ñëw ci sëñ bi ndax ci xeetu njàngale ci xeetu toppin ci xeetu lépp sëñ bi ci gën a gaaw te mu ci man waaye teewul lépp nag sëñ bi dafa jëlaat lépp delluwaat ko waajuram bépp buur boo xam ne sàkku naa gisante ak sëñ bi du la nangu recevoir loolu da cee waxtaan ak waajuram ba waajuram nangu ko mu joxaat cër yëpp waajuram tax na nag waajuram gémewul woon sëñ bi ndax fonk gum ko fonkoon ak bëgg gum ko bëggoon ak itam bañ gu bañoon taqalikoo ak moom melokaan boobu meloon ak jikko yu rafet yooyu mu amoon taxoon na buur yëpp ak nitu àdduna yëpp di ko wut si ngir bëgg a xamante ak moom ñëpp di sàkkoo xamante ak sëñ bi ndax dégg buñ koy dégg ci melokaan bu rafet bu tuumuranke bi mu amoon ci jamonoom waaye sëñ bi jox leen ginnaaw maanaam xolam jubluwu leen nitu àdduna yi ñoom dañ koo jublu waaye moom daf leen a woon ginnaaw ndax bugg la boole njàngale ak jàng ak wéetal yàlla ak topp ndigal waajuram ak di jaxasoog nitu àdduna yi ba tax na kum ci jaxasoo rek day fekk waajuram Maam Mor Anta Sali moo ko ci jox ndigal pour mu jaxasoog moom waaye du nekk loo xam ne lu ko gënal la ba tax na sax
nit ñu bari dañuy nekk di ko jëw naan kii de dafa dof. ana buur àdduna yi kan la ñuy wursu nga di leen jox ginnaaw am ñu naan déedéet kii kay doful waaye dafa nekk xale rek waaye su demee ba nekk mag dina am xel ndax lim am bëri na moromam ñu ko bëgg te amuñu ko. te fekk ne seen gis-gis ak gis-gisu sëñ bi wuute na lool fi sëñ bi di gisee ak ñoom fa ñuy gisee wuute na lool waaye nag ab diir lañ ci teg rek ak wilaya gu rëy daal di feeñ ci sëñ bi wilaya gu rëy bi mu feeñee ci moom nag buuru àdduna yeeg nitu àdduna yeeg borom xam-xam yi jamonaanteel ñëpp daal di respecté sëñ bi lool jox ko cër ñëpp daal di koy respecté ba kenn ñemewu daa wax ci moom dara kenn ñemeetu la wax ci moom dara ndax respecté guñ ko respecté gën ko respecté sax ci way juram Maam Mor Anta Sali ci jamono boobu nga xam ne sëñ bi ci saayir moo ngi nekk gone ak li muy nekk gone teewul moom lañ gën a respecté ci bépp sëriñ bu mu jamonaanteel ak borom xam-xam ak itamit ci buuru àdduna yi ndax wilaaya gi nga xam ne feeñ na ci moom ak jikko yu rafet yu màgg yi feeñ ci moom. ci jamono yooyu buuru Kajoor bi ñuy wax Samba Lawbe Fall mosoon naa ñëw ci Maam Mor Anta Sali bi mu ñëwee ci Maam Mor Anta Sali wajuru Cheikhul Khadim mu daal di koy dalal ñu ko dalalee ñu ànd ñoom ñaar toog ci kaw lal bi di waxtaan. Samba Lawbe xamal ko ne ko sama tànk yi lan moo ma yëkkati mooy damaa bëggoon nga jox ma ki nga xam ne mooy Serigne Touba Khadim Rasoul mu ñëw ci sama daara ji di ma jàngaleel sama tut tànk yi yoral ma wàllu diine bi comme ni nga xam ne noonu nga ko meloon ci sama nijaay Lat Joor ndax Lat Joor mooy nijaay Samba Lawbe. bi mu waxee loolu sëñ Maam Mor Anta Sali daal di génn waxtaan ak sëñ bi xamal ko ne ko buur bi kat yaa ko fi indi dafa bëgg ma yebal la ca daara jam ci këram nga féete li nga xam ne mooy daara ji ak wàllum diine ji. sëñ bi ne ko waa baax na bàyyil ba mu génn ma wax ak moom sëñ bi génn di ko xaar ci biti bi Samba Lawbe waxtaanee ak Maam Mor Anta Sali ba génn fekk sëñ bi muy jàpp bi Sëriñ Tuubaa jàppoo ba noppi daal di jël ab tappi laal ko Samba Lawbe waaye bi ñu ko laalee tappi bi Samba Lawbe yàlla def ci xolam ak ragal ba ñemewul a toog ci kaw tappi bi dafa xool sëñ bi rek amul fitu toog ci kaw tappi bi ba sax ci suuf la toog loolu di feeñal wilaaya gi sëñ bi amoon digganteem ak boromam. bi mu ñëwee Samba Lawbe waxtaan ak moom ba pare sëñ bi xamal ko ne ko gis nga mbooloo mi nga gis nga toog ñëpp dañoo ñëw ci man di sàkku xam-xam ngir yàlla te yàlla tax kon mënu ma leen fee bàyyi defi leneen. bi mu waxee loolu Samba Lawbe nangul ko loolu ba noppi daal di yëkkati aw fas daal di ko koy may. bi Samba Lawbe demee sëñ bi daal di laaj ci fas bi ñaata la mën a jar am ku ko ci fay ñetti téeméer mu laaj ci dëkk bi ndax amul koo xam ne buur bi yoreel na ko ñetti téeméer ci noonu ñu daal di indi ñetti nit yoo xam ne ku ci nekk buur bi di Samba Lawbe yoreel na la téeméer yoo xam ne bëgg nga koo fayeeku te ñemewoo ko laaj. sëñ bi daal di yëkkati téeméer yooyu jox leen ko ñoom ñett ñëpp ku nekk mu jox la téeméer ngir fayee ko bor boobu ngir dimbalee ko li nga xam ne mooy Samba Lawbe foofu la tolloon ci digganteem ak boromam. ginnaaw bu Maam Mor Anta Sali jógee ci daaram jooju nga xam ne mooy kër Amadou Yàlla daal di sanc fi nga xam ne mooy Sogeer ginnaaw bi nag la jógee Sogeer daal di sanc ci daaram ji nga xam ne mooy Mbàkke Kajoor te foofa ki nga xam ne mooy Lat Joor moo ko fa daggaloon. Mbàkke Kajoor googu mooy daara gi mu mujjee sanc ci jamono boobu mu nekk fa ak sëñ bi nekk fa ak mbooloo mu takku buur yeeg nitu àdduna yëpp di ko fa fekk. Mbàkke Kajoor googu nag bi mu fa amee ñaari at ci la Maam Mor Anta Sali daal di wàcc liggéey daal di wuy ji boromam. Maam Mor Anta Sali moo ngi wàcc liggéey ci atum junni ak ñetti téeméer ci gàddaay gi tombeeg ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru Tamxarit. yàlla na sunu borom tabaaraka wa taala dolli ay leeram te yokk ay yërmandem ci darajay doomam ju tëdd jooju di Cheikhul Khadim bàyyi ak Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbàkke borom guy mi. الذي في كل سار وفي سفر حماني على ماء مع لبس وسفر صلاة الذي في كل سار وفي سفر حماني على ماء مع لبس وسفر فلاي بكوني عبد ربي خديم عجيب بي لي جاد بنياني نفر رضيت عن المولى وعن خير خلقه عليه سلام من لومت بالسفر رديت عن المولى وعن خير خلقه عليه سلام من لومت بالسفر صلاة وتسليم. asalaamaaleykum yéen ñi topp seen Kawnu TV loolu mooy seen vidéo tey ginnaaw boo leen aimé bu leen fàtte abonné ak appel ci cloche bi ngir ngeen mën a am bépp vidéo bu yees bu ñu dugal jaajëf.